asalaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ci wàllum bayre ñi nga xam ni dañoo bëgg bërëb bu ñu nekk wala dëkk ba ñu nekk wala réew ma ñu nekk ñu sopp leen bëgg leen ba noppi wóolu leen ba noppi am si ñoom cofeel goo xam ni nit mënu koo misaal nit ñi jël leen def leen seen biir yu xol ñu doon reeni xol nit ñi wallaay moo xam tubaab bi la moo xam naar bi la moo xam nit ku ñuul ki la moo xam indo bi la moo xam chinois bi la dëkk boo nekk rek nga bëgg ñu waa dëkk ba bëgg la ndawi réew mi bëgg la ba noppi am si yow cofeel ku la gis balaa mu laa xool rek si ndax kontaan gi muy kontaan ku la gis ak lu xol ba tàng-tàng bu la séenee rek xol ba féex nit ku la gis du la sañ a bañ waaw suñu borom moo koy def si moom loolu mënu ci lenn waaw ku mënti doon nag du la sañ a bañ da lay bëgg force mu neex mu naqari ko tey nag ñu indi leen si mbir mu am solo ndax bayre am na solo bayre am na solo bayre am na solo ak loo am ay mbir boo nekkee si dëkk buñ la bëggul say mbir du gaaw a dox boo nekkee si dëkk buñ la bëggul duñ la gaaw a may kii boo nekkee si dëkk buñ la bëggul doo fa am tawféex boo nekkee si dëkk buñ la bëggul sa liggéey du fa neex du fa yomb te doo fa am liggéey moo xam ne nit dana ko xemme tey nag ñu indi leen bayre mu doon bayre bu yomb boo xam ne portée de tout le monde képp ku fa nekk ak képp kuy liggéey rek tey ndawu Sénégal mën nga koy jëfandikoo ak foo mënti dëkk ak loo mënti doon góor ak jigéen nag góor ak jigéen moo tax bayre bi ni am ñu mën nañ koo jëfandikoo waaw mu doon bayre bu am solo am njariñ kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. bu ko defee ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen siyaar di gën a bég nag waxaay di bég si yéen rek di leen ñaan yàlla dafa leen jàmm ak tawfeex dafa leen mucc gu ànd ak mos dafa leen jàmmi biir ak jàmmi biti dafa leen tawfeexu biir ak tawfeexu biti di leen wax saa su ne bés bu nekk noonu la rek danañ def suñu kéemtalaay kàttan ngir dox sa la nga xam ne moo di njariñu jaami di jéggalu nag si démb ñu ngi ciy jéggalu bu baax xam ne dañoo jàppoon ak jittey jamono rek wallaahi moo ñu xawoon a téye boo tax gaawuñ def vidéo waaw dañoo jàppoon dëgg bëggoon rek aajoy jaami faju ci lañ nekkoon di jéggalu ndaxte li tubaab na amoo excuse man amoo excuse waaw ndax dama ko sàtlanteeg yéen mu warloo ak sama digganteeg yéen chaque jour déggante gi waxtaan bi xam-xam bi ñu yëkkati jox leen ndax loolu mooy dundal saaf xol waaw te di bég si yéen nag di bég si yéen di wax ñi nga xam ne dañoo bees si chaîne bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné like vidéo bi partagé ko ndaxte am nañ solo waaw chaîne bi wallaahi loolu rek a ñu tax a jóg lépp luy njariñu jaam rek ñu indi leen ko ñi nga xam ni dañoo soxla suñu numéro da ngeen di dem si description bi mooy na ma leen wanoon te danaa leen ko wanaan nii bu nekkee dangaa ñëw si chaîne bi maanaam portable bi toj na waaye di ngeen ko mën a gis da ngay ñëw fii ñu def lu xonk li fa ngay bës boo ca noppee nga ñëw fii flèche bii ngay wàcce boo ko wàccee li mooy renseignement wu vidéo yi waaw ak chaîne yeeg yu ni mel yëpp da nga koy mën a gis suñu numéro mu ngi nii waaw numéro bi nag duñ ci tontu question ñi nga xam ne dañoo soxla rek pour ay yittey jamono boobaa danañ leen tontu ñu ngi jéggalu nag si loolu ndaxte day xam nga benn nit ngay liggéey te nga activer cloche bi cloche bu ñuul bi ngay activer muy cloche bi pour vidéo yi bu ñëwee balaa kenn di jot si njariñ ñi nga mën see jot waaw bu ko defee ñu ngi jéggalu nag si ñi nga xam ne dañuy bëgg a laaj question xam nga da ngay laaj nit ki question mu jàpp mu téye kurus wala muy bind xam nga yooyu ñu ngi siy jéggalu bu baax da nga koy dagg ba noppi tontu question delluwaat te yow ko ngay liggéeyal ma ngi toog di xaar xam nga dam loolu lu ma leen di ñaan la rek dama leen koy ñaan waaw dama leen koy ñaan rek ngeen dimbali ñu ci bu baax boo wootee rek Adam ma ngay jot dana la jox renseignement ya nga soxla bu nee la lii ak lii bu nekkee da nga am ay commande ak yu ni mel mu dugal la ko defal la ko nga jot si ndaxte dañoo nekk si jamono joo xam ne rythme la ñuy doxee li tubaab naan gën waaw dañ koy def accéléré cadence ku nekk jot sa la nga soxla rek dellu see yitte waaw ndax ñun looloo ñu taxati lii gën a defar réew mi gën a defar mbiru doomi réew mi waaw moo tax dama leen di ñaan rek si loolu maa leen koy ñaan waaw di sukk kenn ku nekk sa tànk di la ko ñaan question yi ngeen dimbali ñu ci bu baax ndaxte day fekk ma jàpp bu baax bu nekkee nag da nga am liggéey boo xam ne da ngaa bëgg ñu liggéeyal la ko boobaa mën ngaa jël suñu numéro muy 287 25 44
ñi nga xam ne dañoo bëgg ay WhatsApp man numéro boobu amul WhatsApp parce que man bu amoon WhatsApp kon du ma am temps bi kon boobaa temps du ma ko mën a am parce que mënoo jël question commentaire da nga koy bëgg a lire parce que man bëgguma kenn di fi bàyyi sab question te du ma ko lire ndax ki jël temps di ko bind gënuma ko muus waaye la muy bind noonu mu ngi may dimbali ndaxte moom bu bindee question danaa tax ma xam man yan vidéo laa leen war a defar ak yan mooy seen yitteg seen aaju ma mën see dox mën see gëstu gën cee yokk sama xam-xam mën leen cee indi vidéo boo xam ne day unique ba mu noppi doon lu am solo am njariñ waaw moo waral question commentaire damay bëgg jël lépp temps lire ko moo waral dama ko bàyyi 1 heure de temps sama programme boo xam ne dama koy lire question yépp dama koy lire like ko dootu ko kii même bu ma nee temps wu tontu sax mën na fee yëg yenn yi damay tontu gaaw delloo ko parce que ñooy kii am na ñoo xam ne macha allah maa ngi leen di nuyu di leen santaat wallaahi di leen santaat di leen nuyu tey nag ñu indi leen mbir mu am solo am njariñ doon mbir moo xam ni li waay nee na mbaqul sa rek ko lii loolu dama mbaqul sa rek wallaahi dafa doon mbir moo xam ni képp ku ko jëfandikoo da nga gis yow bayre boo xam ne yow mosoo doo ko foogee sax xam nga bayre li si dàq xam nga nit ñi dañuy jël bayre ba boole ko cat moom laa wax sama benn waay ma ne ko gis nga falamaa ay nawu ak bar nawu gis nga aaye boobu ma ne ko gis nga bayreem am na solo waaye cat ga mu ànd ak moo bari waaw kon maytu ko mais yàggul rek mu def ab ba gaañu ci scooter parce que yooyu gis nga dafa am man bu may joxe dara damay koy seetantal seet ko parce que am na bayre boo xam ni xam nga bayre ak nit ñi sopp la dafa bokkul waaw nit ñi bëgg la ba noppi ak nit ñi di wax say xam nga yenn bayre nit ñi dañ naan bayre dama doon waxtaan ak saw yar xarit bu maaraa nee na bul ko wutati buñ la waxee rek neen ubbeeku nga soxla waaw utal ubbeeku ut kaaraange waaw ubbeeku mooy nit ñi sopp la ba noppi ànd ak si yow cofeel ba noppi fépp foo dikk rek nit ñi yëg ñi dikk nga bokkul ak bayre nag bayre kooku ña nga xam ne ña ngi def wàllum animé affaire yooyu yu ni mel mbiru dunya ñooñu ngay bàyyeeg bayre waaw ñooñu boo leen bàyyeeg bayre nag danaa leen si jox ndax waaw vidéo dama ko tuddee bayre waaye moo dàq bayre waaw dafa mën bayre kon bokk te nit ñi buñ la soppee moo dàq lépp wallaay ku xamoon sopp nit ñi rek da ngay gën a fonk la ndax buñ la soppee rek mooy waral lu ñu yor rek boo ñëwee daal koy jël yéeg la te du soxla sax nga cay sonn moo xam looy wut ci ñoom da nga gis ku la fa xelal wala ku la fa teg ci yow wala nit dox ba ñëw ci yow nga la nangam ak nangam loolu dafa neex surtout tubaab yi ñu gis sa bëggal la seen bopp moo gën ñu gis sa teg la bët buñ la tegee bët rek boo xefee ñu lor la ndax tubaab moom bu mbiru àdduna moom la yam moom jàpp na ni bu rayee nit rek nit kooku dund jeex yàqu na waaw te yooyu gënul waaw ñu bëri nag ñu ngi ci def erreur da ngay def sëñ bi ne ko bàyyi bul wut bàyyi rek yow dëkk boobu alal la fa yóbbu utal ubbeeku nga gaaw am la ngay am nga dellu si sa réew ndax nee nañ tukkikat du jaboot nga dellu sa réew mën a sanc am fi njaboot defar fi sa réew ndaxte boo fa nekkee wut bayre tubaab bi soppalaa yu ni mel fa ngay yàgg joxe fa sa doole joxe fa sa lépp waaw gënul li gën muy di jigéen ak góor kon boog bu leen wut bayre da leen wut ñu soppaleen waaw mooy gën mu di ubbeeku kon boog waaw tey nag liñ leen indi doon mbir mu am solo am njariñ doon mbir moo xam ne tawfeex la rek wallaay di leen wax ngeen abonné like vidéo bi partagé ko laaj seen question ci commentaire yi ndax programme bi faa ma koy wax nit ñi ñu ci bàyyi xel ndax mooy programme vidéo bi ci la nit ñi di mën a jotee njariñ yi ki leen indi mu di aaya bu am solo am njariñ doon aaya boo xam ni xam naa nag sama bind yi dafa xaw a ñaaw mën nga ko ñàkk ko comprendre waaye danaa góorgóorlu defal la foofu photo bi mooy photo boobu ngay gis waaw photo boobu ngay gis mooy aaya bi muy wa alxayatu alayka man xabatan minni moom ngay bind ñaata yoon nga koy bind 999 sama bind yi moo xaw a ñaaw da ngay bind 999 fois aaya bi da ngay bind wa alxayatu alayka man xabatan minni 999 fois wa alxayatu alayka man xabatan minni 999 fois moom nga koy bind amul wérdi waaye bu la neexee mën ngaa wérdi waaye moom amul wérdi waaw bu la neexee nag mën ngaa wérdi secret bi noonu lañ ko jëlee waaye bu la neexee mën ngaa wérdi waaw def ko wérdi 999 waaw
waaw bu ko defee nga wut kii mu di karawu xeet ba nga bëgg ñu bëgg la bu nekkee naar karawu naar ngay wut bu nekkee indo karawu indo ngay wut bu nekkee tubaab karawu tubaab ngay wut bu nekkee olof karawu olof ngay wut su nekkee pël karawu pël ngay wut bu nekkee waa ji sant Jaañ sax karaw ko sant boo ko bas ko sant Jaañ karawum ngay wut bu ko defee nga jël ko nga def ko si sa ndabu sangat wala si sa soo ba nga koy xooj waaw moom ngay jël ngay wut waaye karaw gi li gënoon nag boo ko amee bu nekkee tubaab bi xam nga tubaab bi dañ dul kii da nga koy jël nga sotti ci ndox mi ngir mu laab waxuñ la dadul set dadul day tilim waxuñ la set googu setu laab laa lay wax kon da ngay wut ndox nga jàng ci faatiya boo ci jàngee faatiya nga commencé auzu billahi mina sheytaani rajim ba nga bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbi ba faatiya jeex nga ëf ko si ndox mi nga raxasee ko karaw tubaab gi waaw nga ëf ko si ndox mi nga raxasee ko karaw tubaab waxuñ la tubaab day tilim waaye laab laa lay wax laabu julli loolu tubaab dul am moo tax nga koy raxasee loolu mag mi ma ko jox moom lu mu la jox danaan la sédd ci sariya waaw moom moo ma njëkk nag teg ci yoon loolu dana ma dañoo wax mu ne ma gis nga loo gën a mën a gëstuwaat sariya gënal gëstu ndax wàllum ñaan ku ciy nekk boo tegul si sariya rek bokkaale te wax na dëgg sëriñ su bëri ñoo ngi koy def te bawuñ ci xel waaw wàllum ñaan boo defut attention rek dugg ci bokkaale waaw ku xamul na xamul waaw boo ko bindee ma noppi nga raxas ko te nit ñi moom daanaka pour léegi sax ñu ne xam-xam li faaw nga jël ko ñuulal ko garaawal ko xonkal fu ne day saat dangay ree daal ba tas dangay ree ba tas te yooyu daanaka gis nga bëri pexe toog si dëgg moo ko gën a wóor damay dégg kii di ko wax sama soppe boobu Ablaye Diop xaas dangay wax ña ngi koy doon invité benn télé Tektal mu koy wax ma ne kii li mu wax moo di dëgg wallaahi parce que njuuj njaaj lañu damaa seetlu ni jamono bi ku ko yombal moom kooku la ñuy gëm te loolu da li am solo nit na nga simple te li am solo sa wërsëg da nga ko lekk waaw na nga simple moo xam da ngay ñaan moo xam da ngay kii mais simple la lépp bu ko defee moom nga koy def di ko sangoo 19 jours nga koy sangoo dégg nga 19 jours nga koy sangoo bàyyi leen nag di jël bayre di ko sangu guddi bayre kenn du ko sangu guddi li ci gën mooy sangu suba xam nga jël bayre di ko sangu guddi ñetti fan boo arrêté sangat gi doo gisaat dara yaa tooñ sa bopp bayre suba lañ koy sangat nga nelawoon ba 10 heures sax nga yeewu sangat moo gën nga sangu ko guddi bayre li ci gën mooy di suba waaw suba moom la ñuy sangu bayre waaw moo ci gën waaw mag ñi nag dañ daan bëgg nit sangu dara tëdd ak moom waaw ngir mu saf si waaye boobaa kaaraange lañ ko daan def moom lañ daan sangu guddi wut ko waxtu timis yu ni mel waaye bayre li ci gën ak wàllum ubbeeku fajar lañ koy sangoo boo ko mënul nga sangu ko boo yeewoo waaw tey loolu lañ lay indi loolu mu doon mbir mu am solo am njariñ di leen wax ni noonu la rek saa su ne bés mi noonu lañ koy defee di leen wax mucc ak mos rek wallaay mucc ak mos rek noonu lay demee kon ñu ngi leen joxaat rendez-vous ci beneen yoon ci vidéo bu am solo am njariñ lool kon ba beneen yoon incha allah mucc ak mos